أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen ba am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw biñ santete yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi dikkaan nañ ak yéen ci secret yu am solo yi neen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo am solo muy secret boo xam ne secret kaaraange la ndax jamono de xaw naa doy waar lool moo tax bul jéem a lor kenn waaye nag fexeel ba aar sa bopp ba képp koo xam ne dafa jóg ngir am yéene ju ñaaw ci yow nga fexe ba yéene jooju bañ a agsi lu am solo la ndax jamono ji moom moo ko laaj ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne li wolof di wax ne soo bëree ñu bëri boo bëriwut ñu bëri daanu ci sa kaw moo tax kon waajal rek ngir bëri secret bi nag mbokk yi secret la boo xam ne bu gàtt la waaye secret la boo xam ne bu bari ay njariñ la lii day secret la boo xam ne képp koo xam ne def nga ko te defe ko nii ñu ko waxee képp ku la liggéey ku man di doon bu dul borom bopp dëgg faatu lay def di secret bu yéeme lool muy inna batsa rabbika la sadidun inna batsa rabbika la sadidun waaye boo gisee da ngay gis ne taat gi lañ yaatal boo ko bëggee jëfandikoo inna batsa rabbika la sadidun da ngay fexe ba bind ko boo koy bind nag li ci gën mooy nga bind ko xadadu mawt maanaam xadadu mawti moom nga koy bind boo fexe ba bind ko xadat boobu boo ko bindee muy 446 boo ko bindee xadat boobu nga fexe ba wut ñetti garabu limon yu bokkut maanaam nga wut xob ñetti garab limon yu bokkut boo demee ci garab gee nga dagg ci ñetti xob dem ci garab gee dagg ci ñetti xob dem ci garab gee dagg ci ñetti xob mi ñetti garab limon yu bokkut muy juróom-ñeenti xob nga boole ko ak saafara si fexe ba saafara si nag boo koy jëfandikoo da nga koy tàngal boo ko tàngalee nga wut lu mel ne puso nga defaale ko ci jël garabu limon yi nga def ci fexe ba sangoo ko mbokk yi lii day kaaraange la goo xam ne ku yàlla dimbale du jéem ci yow maanaam boo ko jëfandikoo képp ku yàlla dimbale du jéem ci yow lu ñaaw waaw ak ku man di doon nag ginnaaw loolu ñu lay wax yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan bu dee da nga bëgg a def lu listixaar dañuy def listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër mën nga ñu contacter ci numéro Gambie bi muy 220 238 16029 foo man di nekk rek boo ñu contacter incha allah rabbi dinaa la defal listixaar gu leer. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan muy garab mos xam ne ñu ngi leen xamal ne disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen ñu dikk ak yéen ci tuuti rek ci njariñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax garab la gu bari njariñ lool garab gii di mos xam day garab goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax dafay yokk tamit mën yu dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku si yittewoo rek moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacté ci benn ci ñetti numéro yi incha allah rabbi dinañ fexe ba nga jot si
kon xam naa lii dañ amoon yéene tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen secret wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf.